asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dalal ak jàmm ci man la kan réew mi nag suñu réew la ñoo ko bokk nañ koy waxtaanee ba tax na ñu bëggoon taxaw yee doomu aadama yi ci xew-xew yi daw du suñu réew kese waaye mbooleem àdduna ngir ñu mën a fagaru defaruwaat xam fi ñu toll ci jamono. kañ la jamono di tukki ñun loolu ump nañu loolu suñu boroom rek a ko xam waaye ku am seetlu di nga xam ne dañoo nekk ci mujjum jamono dañoo nekk ci digg waajal dajjaal. lépp lu xaraam da koy daganal bu ngeen seetloo ci jamono ji feeñ na masih dajjaal koo xam ne lépp lu xaraam mu daganal ko dana ñëw ci mujj jamono. yu bari nag di xew musiba yi ñaaw tiif yi balaa yi mbon gi lépp di law. dajjaal nag lu muy tekki ci olof mooy ay kàcc ay fen yoo xamante ne dafa rax dëgg dañ koy jaxase ba ku ko dégg doo ko mës a weddi ndax dëgg la ñuy jël jaxase kook fen yu bari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dañul ci duñu xamal ni benn fitna gënul rëy ci ñun suñu xeet ñun jullit yi lu dul dajjaal. dajjaal fitna la boo xamante ne saa yu ñu jullee rek dañ ci war a muslu ndaxte dina tàbbil ñu bari ci suñu xeet safara. yonent bi ne bàyyee naa leen ñaar yoo xam ni su ngeen ko toppee li ma birte wóor ma mooy du ngeen réer ñu ne ko ban ak ban mu ne téere yàlla bi su ngeen ko toppee kenn du leen mën a réeral sama jàngale su ngeen ko toppee kenn du leen mën a réeral waaye su ngeen demee ba utal ko ñetteelu mbir kenn ku nekk di gisee ni mu la neexe ci diina ji di déggee ni mu la neexe ci diina ji di waxee ni mu la neexee lu nit wax ñu ne ko yaa ko sañ su boobaa kat fitna dana daal di ñëw. nguur soosu nag di dajjaal bu yegsee ci àdduna dina fi def ñeent fukki guddi yoo xamante ne du bàyyi fenn dina dugg fépp ci àdduna bi yàqate ñépp mbuub ñépp ci bonam li mu nekk ngir tàbbal leen safara. fu ne la tànkam di taxaw télé bu ne mu nga fa rajo bu ne mu nga fa fu ne ñu oo ko fa muy fekk li xaraam muy daganal kooku mooy masiix dajjaal. du bàyyi fenn ba mu des Màkka ak Madina ndax foofu yàlla suñu borom moo teg ay malaaka ci bunt bi moo tax mënu fa dugg. masiix dajjaal buñ seetee melo yi nga xam ne moo dikk ci xaddis boobu ak yeneen i meloom yu dikk ci yeneen i xaddis ak yeneen i meloom yoo xam ne dafay ànd ak loolu daanu xam ne noo ngi ci jamonoy masiix dajjaal. masiix dajjaal day woote ne mooy yàlla fi mu nekk na muy woote ne mooy yàlla lépp lu fi yàlla tëraloon ci lislaam jëm nañoo wëlbati loolale mais dañuy yemale ay góor ak jigéen te xam li ko lislaam waxoon dong ñu bëgg a dëngee loolu ci melay masiix dajjaal la bokk. gis nga dajjaal bu tëboon rek daal di feeñ ci àdduna ñu bari dinañ ko topp waaye ñu bari tamit seen xel dina tey ndax dañoo xam baax di gis baax bëgg baax di dox ci baax looloo waral nag ñuy waajal ñëwam. ñu koy waajal nag du ñenn ñu dul surgaam yi comme que YouTube bi nag day tere ñuy wax yenn tur yi dañ leen ñuy junj secte yooyu nga xamante ne da ngay sacrifier ay nit ngir mën a am alal ak yenn yi yéen a ma gën a xam ak iblis ak jinne yéeféer yi ak képp ak lépp loo xam ne ci bon rek ngay dox. groupement nit yooyu noonu ñuy waxtaanee nga xamante ne ñoom dañoo sacrifier dañoo tayle seen alaxira jëndee ko àdduna ñoom dañoo gis ni juróom-ñaari milliards nit ñoo nekk ci biir àdduna bi te loolu dafa sakkan ñoom dañoo bëgg a wàcc àdduna bi ba mu toll ci 500 millions nit ndax ñoom dañoo jàpp ni bu ñu wàññi àdduna ba mu jot ni ci 500 millions nit dañuy gën a mën a contrôler àdduna bi mën a dox ci mind nit ñi mën a dox ci xelu nit yi mën a def li leen neex looloo waral ñuy dugg seeni laboratoire di créer ay virus di créer ay feebar ay musiba di ko tasaare ci àdduna bi ñoom ñooy tëgg guerre yi ngay dégg guerre yi garaaw yi loo gis ci mbonte rek ci àdduna seen loxo génn ci ñoom ndax ñoom am nañ ko mën nañ ko ndax dañoo yore alal bu dul jeex doole duniyaa la ñu am. bu ñu jógee ci nit yi tamit iblis ak ay soldaawam mooy sayaatiin yu ndaw yi jiin yu ndaw yi ñoom tam jàpp nañ ci combat bi ngay gis ni ñoom dañuy dugg doomu aadama di ko defloo yu bon yoo xamante ne ndax dañuy yokk iñaan ak mbon ngay gis nit koo xamante ne jullit la tiim moroomu jullitam daas baakaam daal di rendi mu leer la na ni yow nit ku ànd ak sagoom yooyu sidit nekkul ci yaramam googu bon ak sañ nekkul ci yaramam dafa rax musique mi di law ñu bëgg koo baaxal bëgg koo daganal te musique moom yéeg wàcc muy téere seytaane musique du mës a baax waaye mu nekk nag fitna ci ñun ak suñuy doom
mënuñu ci dara ndax foo dem yaa ngi dégg musique boo duggee sax ci restaurant yaa ngi taal musique foo dem ci àdduna musique baa ngi daw seytaane di fa jaar di fa dugalee ay message yoo xamante ne day dugg ci bopp nit yi dugg ci seen subconscience maanaam seen xel duñ ci bàyyi xel mu des ci seen bopp te duñ ko tey comme nag dajjal moom stratégie wam mooy ay pexeem mooy day jaxase dëgg ak ay fen dañuy taalal musique yoo xamante ne wax yi baaxul kàddu yi ci nekk baaxul ña ngay wax ci njaaloo ña ngay wax ci ay bàkkaar yu bon te salte waaye image yi ñu lay wan image yi ñuy wane ci clip yeeg yooyu day rafet ba yow doo bàyyi xel ci li ngay dégg affaire yi day dem ba normal ci sa xel loolu nag mooy doxalinu dajjal ndax buñ la wane lu bon da ngay xam ni dara ni lu bon la waaye buñ ko jaxaseeg lu baax yow doo njort ni sax lu bon la noonu la dajjal di doxalee nga gis nag ay jullit yu sori diine gi loolu sori ko loolu sax ba pare di ko woowee diine islaam ngay gis ci umma bi ay góor jigéen ñoom nee nañ dañuy nekk imam wala nga gis ay jigéen yu ber seen jàkka ñoom nee nañ jigéen ay jiite ci seen jàkka ngay gis tamit kuraani yu ni wala kuraanit si ñoom nee nañ ñoom gëmuñu lenn lu dul lu jógee ci alxuraan bi gëmuñu suñu sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te comme que yàlla moom ci alxuraan bi waxuñu nan la ñuy jullee ñoom jàpp nañ ni lu leen neex la ñu war a jullee ñoom topp ñu sunna xamuñu dara ci yonente bi te ay jullit la ñuy woowee seen bopp. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dajjal jamono bi muy ñëw day nekk ci jamono boo xam ni dafa lëndëm ci ngëm comme jamono bi ñu toll ngëm mbokk yi dafa réer ki gëm léegi day dem ba day tiit ki gëmul dafay am fit lu ko neex lay def diine ji dootul am benn gardien kenn dootul garde diine ji lu neex nit mu woote woo ko te lu nit woote woo dañ naan bàyyi leen ko am na ci droit maandu leen yu bari yu garaaw yu doy waar di xew ci diine bi te moonte islaam lañ ko tuddee am ay jullit yoo xamante ne ñoom tam yeneen i nit ñoo li ñuy gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom li yonent bi wax dañ koy jël teg ko fële jël seeni waxi nit teg ci kawam mu doon lu doy waar lii nii yëpp nag ñuy gis muy xew lii nii yëpp di dox ci àdduna bi du leen lu dul seytaane mi jàppale dajjal di waajal ñëwam ndax bu nit ñi mbonte dem ñuy dégg ay yonent yu jigéen ak di dégg bépp xeetu bon ñun dañuy dem ba bon sax duñu safati ndax dégg nañ lépp bu ko defee nag dajjal di door a yegsi bu yegsee du choqué nit ñi du leen bett ndax tàmm nañ ay yëfu bon bu ko defee nag muy raatale ndax ñi fi jaar ñëpp moo leen mag fuuf moo leen ëpp pexe fuuf moo leen gën a garaaw gën leen doy waar bokk yi jot nañu defaruwaat defar suñuy pas-pas ndax ñun ñu miin ñu xam nii rek ay yonent yu jigéen nag ay ñu kenn xamul ñoo fi ñëw lokki suñuy bët am ay taalibe masamalaak dajjal mi nga xam ne bu yegsee day dekkil ñi dee di taw naan leen may yàlla di leen wan kéemtaan yu doy waar ñu ci teg seen bët kon du fi bàyyi ñooñu sëgëm ñuy wax la ñuy topp kon dajjal du fi bàyyi kenn. yàlla dana ko jox pouvoir boo xam ni jommalaakoon lay doon mbokk yi pouvoir boobu ko yàlla jox moom dajjal luy jubluwaay bi ngir ñi amul gëm topp ko ànd ak moom safara ndax jamono bi ñu toll lu nit wax rek ñu ne dëgg la te mbokk yi li nit ñi def ba ñu topp leen yéem leen dajjal mën na lu ko ëpp keroog dana feeñ ñi gëm yàlla waaye nafiq yi danañu feeñ ndax nafiq yi mooy ña nga xam ni kéemaan rek la ñu gëm lu jëm ci njabar lu jëm ci luxus lu jëm ci fétis jommal nit su boobaa nit ñi loolu la ñuy gëm. moo tax nag gars yi ak nañ ko sañ a wax ndax moom ñu muy yóbbu mooy ñi nga xamante ne seen pas-pas setul wala seen imaan dëgërul ñooñu la dajjal di yóbbu waaye jullit dëggantaan yi topp jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom dinañ xam moom mooy kan dinañ ko xàmme te dinañ xam ni ñu jëfee ak moom gars yi yàlla xajul ci ñun nañ ko jaamu te may tudd ko mooy ndax mu mën noo sàmm soril ñu musiba yeeg balaa yi ndax mu mën a kontaan ci ñun ràññee ñu ci jaamam ñi bëgg ñu te di ñu wan yoonu njub soo seetaanee vidéo bi ba pare partage ko ak say xarit ak say ànd jàmm ndax ñu mën ci jariñu jaa ngeen jëf mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la kan di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum